l'islam ndekete aay biñ ne moo ci gën a rëy ci wet gii ñuy wax mooy li taxoon yonent bi ñëw innama bu'ithtu li utammima makarim al axlaq yónnee wuñ ma ludul ma mott li jikko yu rafet moo tax ba mu demee ba jeexal ñu ne ko wa innaka la ala xuluqin azim la la fi andi woon egg nga ca sommet ba yaa nga ca kaw moo tax booba la demam jot danañ dégg ci aaya bi ak nettali Abdullah Uthman ibn Maz'un bi itam ne ndekete nit dana ñàkk a nekk jullit ba noppi dajale jikko yi nga xam ne yépp l'islam da koo bëgg ci nit ndax yonent bi daana gis kenn rek mu gis ne kii daal laa ilaha illallah muhammadun rasulullah kese ko manqué waaye li ci des lépp lu jullit yi am yépp am sax ñu ko ëppale ci jullit yi su boobaa nag day gis ne élément bii moom ci nun dong la war a bokk faaw ma lijjanti ba mu ñëw ñaan ko sama borom ak itam wan ko lu tax mu xam ne lii ñu koy woo moo gën ak lu mu mën a am mbokk yi jikko yooyu nag moom la ñu bon ñépp bëgg mu yàqu ba nu mel ni ñoom li ñu naan boccatiku loolu la ñu bëgg ñépp def ko tinkiku inxilaal lépp lu waay bëgg a def war koo sañ a def ndax moom jëmmam ji lu ko neex def ko ci l'islam nag gisewut noonu jëmmi nit ki moomul sax boppam fala taqtulu anfusakum ba ku xaru sax dañ naan safara la jëm ndax andiwu fi boppam bàyyiwu fi boppam te waru fee jële boppam nim fii nekk itam ki ko fi wàcce moo ko rëddal jox ko ki gën a mat mu pratiquer ko ñu gis ko xam ne lu mën a nekk la kon su nee dama koy sànni fële te nekk ci lu ma neex su boobaa bu fekkee gëmut yàlla na mel noona waaye nag ñi gëm yàlla bëgg a mel noona amul benn sañ-sañ ci bëgg leen caa jële loolu nag mbokk yi moom la julliti Sénégal yépp yëg ne am na lu ko bëgg a jaxase bëgg ko yàq di ñëw benn par benn mbooleem loo xam ne suñu mag ñi boo ko daan nett li mag du ko gëm tey ci sa biir kër nga koy gis benn misaal rek laa ciy joxe 1977 ma jóge Touba ñu yónni ma Ndakaaru Géejawaay suñu benn baay El Hadj Mor Jaay Bata ma ñëw bi ma delluwaatee may nekk li sama maam ne ko gis naa jigéen ji sol tubéy pantalon daf maa xëpp suuf ne ma gone gii lu ne yaa koy wax jigéen ji sol tubéy di ñàppaas fu mu am kenn mënta gëm ne loolu ma wax am na léegi ñi gën a yiwe sax luñ sol bootul tubéy lay doon ndax tubéy bu seeree it bay natt ay cërit doo gis deru yaram doo gis nu lenn mel te loolu tuuti la rafle gi tuuti la ci mbon gi léegi rafle nekkul mbon dëgg-dëgg rafle ndaw luñ yabal la pour mu indi mbon qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim kon mooy ndekete ndaw li nar a dem pour indi mbon moom lañ ne nañ ko freiné nañ ko téye muy bët moo tax benn boroom xam-xam benn suufiyanke dafa siggi rek yam ci loo xam ne baaxut a xool mu daal di sëggaat daal di yedd bët ye aynaya kuffa an fuaadi fa innahu min albaghi sa'yu ithnayni fi qatli wahidin mu ne ay waay sama ñaari bët yi kuffa an fuaadi dimbali leen bàyyi leen sama xol bi mbewte weesuwul ñaar ñuy song kenn rek bëgg koo alak mooy ñaari bët yi di song xol bi nga xam ne kenn la ndax bët lu mu for rek andil ko xol moo tax xol fa innaka in arsalta tarfaka ra'idan li qalbika yawman at'abatka al manaziru Sëñ Tuubaa koy wax ci nax
nee na bu fekkee sa bët yi da nga koo sànni rek fu ne nga di ko xool doo ko téye nee na sa xol dana yàqu te da nga gis loo xam ne nii doo ko mën a dékku mooy yiw woo bëgg a am di dax-daxi te doo ko mën a am wala ay wu dugg ci sa xol ba yàq la fa nekkoon te leneen ci lu baax du fa mën a tee dugg. mbokk yi si suñ jikko yooyu la ay mbokki jullit yu bokk ci nun dajaloo tudde seen bopp ànd sàmm jikko yi. jikko yaa ngi fi woon waaye ñu ngi koy ruur, nañ ko sàmm. bañ ca wootee nag julliti Sénégal yépp da leen caa wuy ji, ba ñu nekkul jullit sax dañ leen caa wuy ji, ndax aay bii nu wax léegi nit dana ñàkk a nekk jullit te jikko yu baax yu bare bare nekk ci moom. waaye la ko manqué nag ñàkk a nekk jullit ga nag moom ku ko manqué li nga lépp. dem nañ ba ci xalif généraux yi kenn ku ci nekk signé, ñenn ñi yëkkati kàddu wax, ñenn ñi waxlu. ñu dem waxtaan ak seen mbokki jullit yoo xam ne ci wàllu yoon xam nañ ca lu yaatu, ñooñu teg leen ci aw yoon, ndax domaine bee lañ jàng waaye ngëm gi ñoo ko bokk. ñu def benn proposition boo xam ne projet de loi bu ñu war a yóbbu mu jaar fi mu war a jaar. luñ ci bëgg mooy nañ wax ne jikko yu mel nangam ak nangam ci li ñuy wax borom ñaari tur yi nga xam ne Sénégal daawuñ nangoo wax sax, jomb nañ ko ba daawuñ nangoo wax mbir ma borom ñaari tur yi rek la ñuy wax. mooy daa boole ñaari tur mu nekk urf, ñépp xame ko noonu. ñu ne yoruñu état islamique, état laïque la buñ ñu imposé, waaye ay jullit lañ, lépp luñ mën a bañ ci loolee nga xam ne loi yuñ tëral yoo xam ne l'islam nanguwu ko, bu ñu wuutee rek dañ koo war a bañ ba fu suñ kem kàttan yam. ñu ne nag kon kenn wóotewu fi àtteb l'islam, loolu leneen la. waaye li nar a yàq lin amakus néew nga xam ne lu ñuy tabax ci lañ koy def, la ko nar a yàq nañ ko def crime, nañ wate ne ku ko defati def nga njombe. ñu xool lu ñu lay teg loo xam ne dana nekk zaajiran lil misli, ku mel ni yow bu ko gisee dana xam ne lii kat des koo war a moytu. mu dem ba assemblée nationale, ay député yu jullite ŋàbb ko dem jox ko ñañ ko war a jox. xanaa la jaadu woon mooy député yi liggéey ci jox ko président mu dellusi ci ñoom, luñ ca décidé ñu xam ne ñoom loolu mooy seen gëm-gëm, mooy seen gis-gis. ñii àtte ñii toog itam xam ne ñii li fii lañ nekk, waaye dañoo lànk téye ko ne du jàll fenn. ñooñee loi bi nga xam ne baax na ak baaxut a ci yem, ñoom dañ koo violé, doog a violé sax nag ak nit ñi nga xam ne ak kilifay diine yi nga xam ne ñoo fi représenté yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jaboote jullit yépp koo ci gis am na fu mu bokk. ñooñee bu ñu nee lii baaxut ndax yàllaa ne baaxut, nga ne leen waaye nag président nee na durant li mu fi nekk loolu yi ngeen di tiit du fi am. loolu mooy yàlla nee na waaye nag diw nee na. te loolu bu ko waxee ci gémmiñam it ci réalité bi mi ngi am, te moom saxut ni nga xamee ne nun itam saxuñu. kon moom mi fi ne lañ ciy war a waxal mu jël ci matuwaay yuy tax keneen ku ñëwit loolu la fiy fekk, ndax ay loi ngi ci réew mi yoo xam ne neexul kenn te moom da ko fee fekk. boo ko jàmbatee mu ne la loolu kat dañ ko fee fekk, dañ ko wate mi ngi assemblée, foog ngeen waxtaan xool buñ ma ne bu ko jullit ñi waatee leneen ñu dindi ko, waaye bu dul loolu ñun duñ ko sañ. loolu yaakaar naa ne am nañ ay audience ci ay mbir yoo xam ne loolu feeñ na feeñati. kon nag mbokk yi li ñuy jeexale mooy ab jullit bu ñu ko woo ci lu baax, asamu wa taa ala al mar'i al muslim ma lam yu'mar bi ma'siya fa ida umira bi ma'siya fala sam'a wala taa. yonent bi nee na dégg ak topp daa war ci ab jullit su fekkee digaluñ ko lu bon. saa buñ ko digalee lu bon nag wërta dégg wërta topp ak ku ko mën a digal. kon nag le 20 muy dimanche bii di ñëw, place de l'Obélisque à 9h soxla nañ fa jullit yépp
ñëpp ñëw toog dégloo ñu wax li nga xam ne moo ñu neexut ndax lim neexut yàlla ñu jaar ko fañ jàpp ne fa lañ ko war a jaar te ñooña lànk ko loolu ñu wane naqarlu guñ koy naqarlu te dellu si waat toog ci kër yi ñoom ñu natt seen bopp xool sénégalais yii lii ñu bëgg dañ koo war a def wala France ak la ca aju ñoom ñi ko bëgg a doxal dañ leen caa war a topp ndax loolu nag du France dong sax nag ba ci Dubai Qatar bu njëkk bu mujj bii jox nañ leen seen xaalis bi ñu leen war a jox pour ñu organiser coupe du monde infrastructure yëpp ñu def ko dem ba xaajal ba ci digg bi barki démb Al Jazeera def na ci benn kii ñu ne reportage ñu wax ci ñoom góor jigéen yi ak la ca aju dañ ne dañoo bëgg seen drapeau di flotter foofa ni ko drapeau yi di defee Qatar sañuñ koo bañ ndax dañ leen ni su fekkee nanguwu leen ko coupe bi dañ koy tuxal du ngeen ko organiser ba accepté nañ ko drapeau ba dafa war a flotter ca bis ci coupe ci mondial bi comme yeneen drapeau Sénégal ak yeneen yi ci des yëpp loolu du aw lay non bu ma fi nekkee féeg maa ngi fi loolu du ay wax hada wa billahi tawfiq wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh